bisimilah lu del siwaat Cheikh Moustapha Thioune bi moom sëñ Moussa Ka moo ko woy ba tey sëñ Moustapha gi imprimé Cheikh Ahmadou Bamba mu leen ko doon dajaleel Cheikh Moustapha Thioune moo koy jàng bi mooy ñeenteelu jotaay bi وما علمت وما عرفت بالقلم وما علمت وما عرفت بالقلم الحمد لله رب العالمين بجنب الله أكبر الطعام بسرطنا له الحمد لله رب العالمين بجنب شيخ مكي أكباي بسرطنا له الحمد لله رب العالمين بجنب Cheikh Mbacké ak baay mi sant nañu alhamdulilah rabbil alamin ndegam alaaji folo war a kan di sant nañu alhamdulilah rabbil alamin ndegam jumaay Cheikh Bamba ji njiite mi sant nañu alhamdulilah rabbil alamin ndegam di tong ba tooyaat na suñu xol tooy na maare nanu alhamdulilah rabbil alamin ndegam di tong ba tooyaat na suñu xol tooy na maare nanu alhamdulilah rabbil alamin ndegam xiile yi daa xiili xaala yi xel-xelal banañu alhamdulilah yéen mbooloo mi yëpp ne alhamdulilah am dan mag ñi sant nañu bilaay wallaay daggaray maa ko fi gis Cheikh Bamba Moustapha ren ma kekku nañu bilaay wallaay daggaray maa ko fi gis Cheikh Bamba Moustapha ren ma kekku nañu bilaay wallaay daggaray maa ko fi gis Cheikh Bamba Moustapha ren ma kekku nañu seytaane usnu ku doon waayam torox nga fi nun seen koote yàq na alaaji bañam anañu rambaa ji daa romb tey ramba suus nañu tey sunu penku yu pànk yëpp noppi nañu Cheikh Mbacké yaa mën a rey seytaane yaa bari ndam xar baa xam ne xërim sooy soppi si ginañu ñu liw bu ñuy léebu waa Tuubaa torox nañu tey Cheikh Bamba noonu nañu bañ jaay wi repp nañu Cheikh Mbacké yaa di surtout Cheikh Bamba yaa jaraway man njame woy naa la tuubal naa la ànd nanu si gil te daa guru soo yaa doonu am di bu wér dooma di bàyyoo sa baay baayam bi dinañu xayrul bariyati min baakin wa mubtadina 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 bilaay wallaay daggaray maa ko fi gis Cheikh Bamba Moustapha ren ma kekku nañu bilaay wallaay daggaray maa ko fi gis Cheikh Bamba Moustapha ren ma kekku nañu Cheikh Mbacké yaa mën a rey seytaane yaa bari ndam xar baa xam ay xerem say sopp si ginañu ñu liw bu ñuy léebu waa Tuubaa torox nañu tey Cheikh Bamba noonu na ñi bañ gaay mi repp nañu Cheikh Mbacké yaa di surtout Cheikh Bamba yaa jaraway man njamooy naa la tuubal naa la ànd nañu sigil ci daaguru soo yaa doonu am di wu wér dooma di baay yow sa baay baayam bi dend nañu sit yàgg naa niru maam waa ji yaa rii biir say kaddu we ci na bon loo ngeppi def ni nañu yaa gàtt làmmiñ te soo tur gudd sab loxo jot doo sàkk xeje ki seen waykat yi maase nañu saw tagg war na ba dem soo daa kiri weerab sa tànk dem na ba gànnaar naar yi mokk nañu aalim nga aabid nga yow sultaan nga yaa mën a yor raayul jumaa borom Tuubaa ji doomi nanu aalim nga aabid nga yow sultaan nga yaa mën a yor raayul jumaa borom Tuubaa ji doomi nanu am nga wilaaya te am xam-xam rafet nga fi nun Cheikh manki oyi limaan say bokk maawe nañu Cheikh Mbacké ba doy nga Tuubaa doy Ndakaaru ba Ndar ma ne fu laa jam ñi lay jam tuuma repp nañu xayrul bariyati min baakin wa mubtadima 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 sama tuuti ko Tuubaa doy Ndakaaru ba Ndar ma ne fu laa jam ñi lay jam tuuma repp nañu Cheikh Mbacké doy nga Tuubaa doy Ndakaaru ba Ndar ma ne fu laa jam ñi lay jam tuuma repp nañu doo dàq doo waabe doo xam fokk yaa mën a muñ doo janni doo sanni yow say bokk jekk nañu noppal nga Cheikh Fallou ngir yaay te jumaani xolam saw la mi xëlimaam rakkam yi seere nañu biral nga Ndar
ak Ndakaaru kaw la ñu am ni yaa fi di taaw yaa taaw yi biram ne nañu yaa koy waxal di ko tontul di bétam di loxoom diw làmmiñam yal na ngeen eggal na julli nañu yow yaa fi taaw bu am garanté yaay ki fi doy ndénkaane yow lañ ca doy loo banque xam nañu falu ne ku bañ Sëriñ Seex surtout daa Mbàkke doo mën a lépp du am garanté fa buurum da ba lank nañu nee na ku bañ Sëriñ Seex surtout daa Mbàkke foo mën a jëm doo am xorom doo amit xaalis ba dox di kañu nee na ku bañ Sëriñ Seex surtout daa Mbàkke say ngoro tas fonom ñu dàq la ndaw soo jëmu bañ falañu xayrul bariyati min bakin wa mubtadima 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 nee na ku bañ Sëriñ Seex surtout daa Mbàkke say ngoro tas forom ñu dàq la ndaw soo jëmb bañ falañu nee na ku bañ Sëriñ Seex surtout daa Mbàkke doo amee bong foo jëm sa bong du walaabal ngay si nekk sañu Seex Mbàkke ama taxandil wéeru gën nga fi nun dërëm yi ak daraja ak daram yi yàgg nañu Seex Mbàkke ama na ànd ak penku yu dem ànd ak alakteer yi naxtaan leen ba soobu nañu benn woto ñaar ñu sempal say safoo di dawal taxtil di Seex Mbàkke moom duuseem yu gaare nañu sufool bu xoora ko daat ko ndir Ndakaaru ba Ndar kaaram yak cib 45 mi kor na nañu waa njàmbur a bokk yow jàmbur yi ñëpp la woy ayoo na yow bëgg yow say bokk jekk nañu Seex Mbàkke yaa dim nawet wax seen nga fépp nga taw xamoo xurug tumu yow say waami sibbi nañu liggéey ba sibbi na tooyal waa Kajoor ba ñu am càmmoñ ba wala wali jëm waaloo ki Ndar ba nañu Seex Mbàkke doomi amiril mu'miniina sutub xaddimoo xar waraa yaar mi dellu nañu yaay doomi saamaan sutub ñangoor ku jóggi ni wooyi ngoolo nag bul matte bul ñeppet noppi nañ seeraali waa laali sëftil ñas mel ni ki yow yabbil te nge Mbàkke bul buusooti noppi nañu xayrul bariyati min bakin wa mubtadima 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 yaay doomi saamaan satum ñangoor ku jóggi ni hooy ngoolon bul matte bul ñeppeeti noppi nañu salali walel seftil ñas mel ni ki yow yàbbel te ngeen Mbàkke bul buusetu noppi nañu yaa dambe dembe ki tey ñun ñëpp yaa ni lif bul faali ñi xiili xaale waxtu noppi ñu Seex ni Mbàkke dama Tuubaa fi jët ku mu wër tabax jumaa ji defar màggal yi màgg nañu Seex ni Mbàkke dama Tuubaa fi jët ku mu wër tabax jumaa ji defar màggal yi màgg nañu Seex di Mbàkke defar tundoodi tudd ko far usmaa bi te jàngal rax di den nañu Seex di Mbàkke defar nay de kaayal te defar daaru nayam te defar taay ba sell nañu Seex di Mbàkke defar Njurbel gannaaw sëriñam defar saxaar gi ba Tuubaa mag ñi seere ñu Ndar ak Luga ngaay wakkees xombal Ndakaaru ma xam Njurbel gu saasul kasaa daaru mi yaatu nañu Seex di Mbàkke defar Njurbel gannaaw sëriñam defar saxaar gi ba Tuubaa mag ñi seere nañu sell na waa Daaru Xuddus si dudutuñu bew ndaw ñaa nga safara bi dex tortori sell nañu waa Daaru Xuddus am tiitar te duñu yori bor seen kalpe ya gaale kartaabale fonki nañu ku nekk seen nga sa kër ay kaadaram di melax jigéen ju génn di sabbal xisa wadu nañu ku nekk seen nga sa kër ay kaadaram di melax jigéen ju génn di sabbal xisa wadu nañu waa Daaru Xuddus am tiitar te xellu te xëy ndaw ñaa nga puudar tey bandaaru ñoo kete ñu xayrul bariyati min bakin wa mubtadima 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 waa Daaru Xuddus am tiitar te xellu te xëy ndaw ñaa nga puudaru tey bandaaru ñoo kete ñu duñu ñàkk duñu salte duñu wal njël ku nekk di sat jigéenu àjjana wóorul ay ni soo ñëwuñu góor jigéen ko ci gën yot dara ñu gom jaaraama Seex Mbàkke yi soy dongo rafle wuñu góor ak jigéen ko ci gën yot dara ñu gom jaaraama Seex Mbàkke yi soy dongo rafle wuñu daggi tugar mi la nii leen daali mbar dule loo day màgg daani magam tey gaañoo ku nañu summa salaat
على المختار من مضرة ثم صلاة على المختار من مدرة ثم صلاة على المختار من مضرة ثم صلاة على المختار من مدرة. jërëjëf Cheikh Moustapha Thioune jërëjëf Cheikh Moustapha Thioune boobu nag sëñ Moussa Ka moo ko woy yal na yàlla yokk leeram taas na ci barkeem Cheikh Moustapha Mbacké moom it yàlla na fi yàgg te wér am bëggam dugal na ci biiram mboolem teel bi yëpp allahumma salli ala Muhammad wa sallim